daf ko dénkoon Sëriñ Daam Abdourahman Lo ñu di ko wax Fathul Mannaan fi jawaabi Abdurrahman. noo ngi ci woon ci waxtaan wi nga xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ku ñëwoon ci moom di sàkku mu dénk ko mu ne ko danga ragal yàlla te nga jàpp saw làmmiñ. kookee doon sàkku Yonent bi dénk ko mu baamuwaat ko noonu mu sàkkuwaat dénkaane bi Yonent bi ba ñetti yoon Yonent bi baamul ko dénkaane boobu ne ko nanga ragal yàlla te jàpp saw làmmiñ. làmmiñ li mën a yàq leneen mënu koo yàq. Yonent bi wax na ne ñi dugg safara ëllëg ñu ci bari boo leen laajee ñi ci ëpp lu leen fi dugal seenu làmmiñ lañuy junj. nekk na ci xadis bu wér Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ni képp ku noppi da nga mucc. lenn ci borom xam-xam yi firee ni maanaam loolu yi maanaam mooy képp ku takkook noppi dana mucc ci fitna yi tàbbi ci lu warta tàbbi ci waxam. te ñaare boo waxee ba sa wax dugal la ci loo warutoon a dugg dana la teg ay coonaa ki fitna fii ci sa dunduk àdduna waaye mën na la ko tegit ëllëg ci sa dunduk àllaaxira. Yonent bi wax na ni mbooleem kàddu yi doomu aadama yi muy wax ci làmmiñam ñaar rekk la. benn nga wax luy sabab ci yow fitna wala nga wax lu lay indil aw yiw. beneen riwaaya wax ni waxi doomu aadama lépp ci kawam lay delsi dara li muy digle ci aw yiw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni jaam bi fu mu xëyee cëram yépp dañuy jàmbat làmmiñ na ko ragalal yàlla ci noonu ndax soo jubee ñu jub boo jubalee ñu jub soo dëngalee ñu dëng. Yonent wax na ni gën ngaa bari ay ñaawteef ci doomu aadama mi ngi ci làmmiñam. am na ñenn ci ñu woyoon ci ñu baax ñi ko wax ni wattu sama làmmiñ moo ma gënal bari julli moo ma gënal bari koor. bokk na ci gàkki làmmiñ su fekkente ni téyewoo saw làmmiñ dafay yàq sa diine dafay wowal sa xol dafay néewalit sa wërsëg. wax nañ ni boo gisee ak doyadi ci sa diine wala wow ci sa xol wala ak xañu wërsëg na nga xam ni wax ju la amalut njariñ. fi ne nit kiy dox jëm ci yàlla dana mën a xàmmee ak dollikoom ak wàññikoom ndax léeg-léeg teewlu yu ngay am ci sa borom subhanahu wa taala léeg-léeg mën ngaa toog ci jotaay wax fa wax yoo xamante boo jógee da nga yëg ni da ngay woyof doy la koy waral mooy wax naka sudu noona ni kàddu gi génne ni lay yóbbaale bépp leer gu nekk ci yow. kon loolu lépp bokkoon ci gàkk-gàkki làmmiñ danañ mën a taxaw foofu tuuti ñëw ci laaje. kon nit ki loolu lépp kon mu war a sàmm kàddoom dana ko jural leer ci diggante ak boroom dana ko jural aw yiw waaye ñàkk a sàmm sa kàddu dana sabab yàqute diine maanaam di wax ci saw làmmiñ ab safaan lu yàlla gërëmul dana yàq diine dana wawal xol dana néewal wërsëg. kon safaan ba téye sa kàddu dana tax sa diine ñoŋ dana tax sa xol ñoŋ dana taxit sa wërsëg yokk. ñu ñëw kon ci tomb bi laaj yi. kii dafay laaj ndax julli fajar dañ koy yalu wala dañ koy biral. julli lépp loo xamante ni ci julli guddi la aju rek dañ koy biral
maanaam bu dee gannaaw Faatiha la aku saar bu dee naafila la ndare bu nag bu dee masalan tey julli guddi nga di bu dee naafila la danga koy biral kon julli fajar des koy biral wala ñu ko biral bu dee julli gannaaw timis la it nga xamante ni naafila yooyu nga ciy toftal moo xam ñaar la wala ñett la wala ñaar la wala ñeent wala juróom-benn bu fukk ak ñaar loolu ba tey dañ koy biral Faatiha ak saar lay doon dañ koy biral ki nga xamante ni dafay laaj ndax dafa nekk ci biir këram di sellal di def ay naafilaam waaye dafa mel ni loolu way juróom andu ci nit ki su xasee doon mukallaf dafa am loolu ci loxoom la nekk waaye nekkatul ci loxoy way juróom ndax suñ borom daf koo togg jëf te bu la suñ borom subhanahu wa ta'ala xasee togg jëf dëgganutut ngay topp say way jur ci loo xamante ni du la suñ borom bi subhanahu wa ta'ala gërëm loolu dafa du dagan ci ab jullit ndax suñ borom dafa wax ne suñ la bëggee yóbbu ci loo xamante ni ñoom sa ñaari way jur buñ la bëggee yóbbu ci loo xamut bu leen ca topp waaye na nga topp yoon ki nga xamante mooy ki tuub te jëm si ci man kon way jur sañu doomam di naafila wala muy jàng alquran wala muy tudd yàlla mu di ko tere lam ko sañ a tere mooy muy def lu yàlla gërëmut suba moom war na koo tere moom it war naa nangu mu topp war na ko caa topp ndigal lam koy wan loo gannaaw war na ko wan gannaaw waaye nag mu kàllaf mu yàlla togg jëf loolee ëllëg bu la suñ borom bi subhanahu wa ta'ala di taxawal wa kullu ati yawmal qiyaamati fardan loolee sa yoon way jur du ca nekk loolu sa digganteeg sa borom la subhanahu wa ta'ala loolu lépp nag ñaare danay faral di am waaye nag jullit bi na xam ni bu ko yàlla toggee jëf ndigal lii ko yàlla digal amul benn jaam bu war a mën a dox digganteem ndigal yooyu du kenn kon way jur loolu du xàqam du tee nag na nga ko jàpp na nga ko war mal ngir jëmmi yàlla waaye su bëggee dox sa digganteeg sa borom loolu bul ko nangu waaye nag bu mu yàq dara ca war ma jàng ko war a jox ak bëgg nga ak cofeel ga ak yërëm nga ak dimbali ga ngir yàlla ndax jigéen mën naa dugg ci armée mel na ni nga ma fàttali defoon nañ ci waxtaan ci lii sa ndaayaan bi ci daara ji digg doomi ji nekk Njaareem waaye léeg-léeg waxtaan yi da nga dem bay bëgg a indi benn tomb waaye day mel ni leneen daf lay yóbbu ci biir leeral gi da ngay jëm da nga dem ba leeral gi yóbbu la feneen ba nga fàtte fi nga nekkoon te léeg-léeg doo ci delsi waaye lu mel noonu képp bu diglu te ci waxtaan yi nga xam ne junj naa ci dara loo xam ne laata ma koy mën a leeral jàll naa ci beneen tomb day laaj ñi di ko bindaat su ko defee mu man ko leeralaat na ba mu gën a set ndax mel na ni keroog junj naa ko fa waaye ci biir leeral gi jàll naa feneen te jotuma ko indi leeral ga dëgg-dëgg na ma ko déggee jigéen mën na dugg armée waaye dafa am ay sart ndax lislaam lépp loo xamante ni jaam bi mi ngi koy def da ngay seet li nga xam ne noonu la ko lislaam gërëme tey du yàq dara ci sa diine ndax boo xoolee ci xare yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan def soxna yi amoon nañ ci njariñ ndax ñi am ay gaañu nekk ci gannaaw nga xam nekkuñ ca bopp xare ba ñooñu ay jigéen mën nañ leen di jox ndox am na ci gaañu yi jigéen ñi mën nañ koy faj te du jur benn fitna ndax xam nga ki nekk ci dëgg xare yenn gaañu yi mënoo koo gis sam xel di dem ci lenn naka sulu noonu boo gisee lislaam lu bare mu di ko xaraamal ci diggante góor ak jigéen ñi di ko ci daw ci jataay ak ci jaxasoo gi ak yu mel noonu fitna ji muy jur mooy tax waaye bu ci benn fitna nekkutoon nga xamante man ngaa garanti ni lii boo ko defee benn fitna du ci am lislaam du ko bañ boo gisee ñuy bañ góor ak jigéen wéet ci benn béréb saytaane waxtu ne daf cay mën a dugg waaye su fekkonte ni ragaluñ ci benn fitna dara newu ci boo gisee ñuy wax jigéen góor du jox jigéen loxo liñ ciy tiit ak ragal lépp mooy fitna ji waaye fi ne bu ci benn fitna amutoon góor ak jigéen mën nañuy joxante loxo
waaye nag fitna ji mu mën a jur nga xamante ci li muy jeexitaloo soo ko toppee mi ngi ci joxe loxo gi loolu moom lañ ciy daw. kon jigéen mën dugg armée waaye dafa am fu ñu ko cay féetale foo xam ni dana méngoog moom ni ko yàlla binde muy jigéen ndax jigéen mën na nekk kuy faj. am na ci yoo xamante ni ñi nekk ci armée bi it danañ ko soxlawoo waaye am na loolu nag du liggéeyub jigéen waaye nag ñàkkut nag ci biir armée am na ci lool mën na doon liggéeyub jigéen kon subaa loolu jigéen mën na koy taxaw jigéen mën na koy saytu su ko defee loolu moom du jur mu doon loo xamante daal du jur benn fitna ca ñam fa nekkal ba fitna joojee di ko dugal ci loo xamante ni dëppoo ak li nga xamante ni moom la lislaam gërëm waaye jigéen mën na dugg armée waaye nag ci kaw fekk armée am na ci lool ñaare jigéen mën na koo taxawee te du jur benn fitna. waaw kooku day dafa am lu muy laaj mu ne ndax dafa la bëggoon ku ko laabiire ci ku yàlla jox ak gan nan nga koy teeroo gan gi nag li mu ci jublu mel na ni mooy soxna. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci xew wi nga xam ni moom rek lañ daan yëgle ci diine maanaam mooy gan ñu ñëw ci yow wolof di ko wax séet arab di ko wax xaroosa yonent bi daf ko digle aw lim walaw bi saatin am na ko daf ko digloon ne ko doonte benn gàtt nga amit nang ko rey teral ci sa soxna si di dikk kon loolu ndigal la moom lañ waxee ci téere fiq yi ne kuñ ca woo sa wuy ji daf caa war soo amul ngànt te jëfuñu fa lu la fay teree dem ci lu suñ borom subhanahu wa taala gërëmut boo xoolee am na réew yoo xamante ni daanaka am tudd moom duñ ko yëgle waaye bu ñuy takk ab sëy teraanga june danañ ko ca def waaye nag bu mu doon loo xamante ne ak yàq la bu mu doon loo xamante ni ak puukarewu la buñ ca def loo xamante ni lu naqari suñu borom la subhanahu wa taala kon mooy li nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle na ko jullit bi war koo def su fekkente ni mën na ko kuñ ca woow it war ngaa wuy ji su fekkente ni defuñu fa lu naqari sunu borom subhanahu wa taala lu la cay teree wuy ji kon na nga xamante nag noonu nga ko war a dalale mooy na nga am yéene dunde da ngay dunde ci aw yiw ak ci teraanga nag kenn ku ci nekk fam lam man loola ndax laa yukallifu llaahu nafsan illa ma ataaha yàlla toggul kenn lu mu ko joxut ci sa alal waaye nag laa yukallifu llaahu nafsan illa usaha yàlla it toggul kenn ci jëmm lu mu mënut toggul kenn ci alalam it lu mu ko joxut kon su boobaa na nga koy teeroo ak teral ko mooy teraanga rek ci ni ñu ko xamee ñëpp xam ko mooy wax ju rafet ak jëf ju rafet ci aw ñam lu ñuy lekk wala ci lu ñuy naan ak yu ni mel amaana nit ki ni nga war a dëkkeek sa soxna loolu mooy yërëm yiir dimbali suturaal jéggal ak jéllale ndax jigéen ñaare dafa matut képp ku leen yor faaw nga nekk ku bari yërmande ndax léeg-léeg seen xel da dul mat te seeni tolof it day bari kon ku nekk ak ñoom il faut nga nekk ku yaatu dënn ku yaatu xol ngir jëmmi yàlla di leen yiir di leen yërëm di leen jéggal ci seeni tolof di leen jéggal ci seeni rëcc te yàlla rek tax rëcc nag buñ koy wax mooy li nga xam ne nit ki daf koy def te xamu ko wala daf koy def te teyu ko waaye su fekkente ni dafa bëgg a dundee nu yàlla gërëmut nga yee ko ci yaat ko ci mu të loolu boo ko xoolee ak dëgër bopp la waaye du tudd tolof ndax wax nga ko waxaat ko ba mu yett yoon su boobaa kon ak dëgër bopp moo fay nekk waaye tolof duut fa am tolof mooy li nit ki def nga xam ne am rëcc la te teyu ko waaye nag bokkut ak loo ko sant mu war koo def yàlla sant ko ay yoon te di fa ko loolu ak dëgër bopp la waaye li nga xamante ne ay rëcc la ak tolof la ca gën mooy jéggale ak yiir ak yërëm danga koy dimbali
ca lan ko tane di ko suturaal di ko sagal te yàlla rek a tax waaye àq joo gis nag dañ koy jottalante jigéen ni nga xam noonu ko góor war a yiire war ko dimbali war ko yërëm war ko jàppale noonu it ni la jigéen war a taxawee ci wetu borom këram ci di ko sàmmal alalam di ko sàmmal boppam di ko yërëm di ko dimbali te yàlla rek a tax nga xamante ni dépense yi muy joxe di ca am ab coonam di ko sakkanal boo xam ne doon ak ngott di ko yërëm it bañ koy teg yu bari yoo xam ne dana ko jural ay fitna bañ a doon koo xam ne foo toll di tege rek loolu yi di su ko def ndax loolu yëpp dafay yokkatloo nit ki nga xam ne da ngay seet ba li ngay tege daal mu nekk farata mooy gën waaw kon àndub ñaar way dencante ci waxtu naqar ak ci waxtu tartar ci waxtu jafeñ-jafeñ yooyu yëpp la ko waral lal daal mooy ànd gu dëgg ànd gu sax te lépp ngeen lal ko nag ci lu suñ borom bi subhanahu wa ta'ala gërëm ci yéen ñaar waaw mu ni ndax bu imaam ñaar day seetlu julli aljumaa bu imaam de xutba dafa am ñooñ dafa mel ni dañuy waxtaan dañuy yalwaan julli aljuma moom bu ñu noddee noddu gu njëkk ba ni yegg ci di imaam di toog ci minbar bi ngir war a xutba kuy laaj ndimbal wala ngay am na barab yu ñu war a taxawe yoo xam ne duñ sonal nit ñi ak a jaar fi seen kanam dañ leen war a wutal ay béréb yooyu dana doon fa nit ñay romb ba mën leen a gis ba mën leen a jox ngir yàlla waaye nag loolu dafa am ay waxtu imaam moom bu xasee taxaw di xutba ñëpp dañoo war a déglu xutba bi ndax boo waxee rek amatoo julli te kay nekk di laaj ndimbal kon dafa mel ni ñàkk na julli waaye ki ko bëgg wax ak moom it ndax des na wax ak moom nga wax su waa diir su mën a wax ak moom la ngay man mooy junj ko ak it ñu doxale jumaa ja noo xam ne yooyu yëpp danañ ca mën a yar nit ñi ci wax leen ko bañ man koo xam ndax kii def ajjuma ju jot mu ñëw fii ngir sàkku ndimbal am na noonu buñ ko doxalee suñ leen lay bi réene leen nii lañ war a def buñ leen ko waxee waxati leen ko yar leen ci yee leen ci yaakaar naa loola mën naa jeex waaw mën nañ leen wutal béréb boo xamante ni daal nit ña danañ fay romb di leen gis di leen mën a jox waaye ñoom ñu mën a toog benn béréb ndax kii sàkku ndimbal moom ki ko gis dana ko xam ndax aw meloom ak doxalinam daanaka léeg-léeg sax du jar wax nit ki bu la rombee rek dana xam ni yow mi aajowoo nga dana mën a yëkkati jox la bu ko defee yu mel noonu ñoom ñu leen di wutal béréb boo xamante ni danañ ca mën a nekk mooy gën waaye nag bu imaam xasee toog ba ñu noddu ñaareel ba muy tàmbali di xutba moom ñëpp dañoo war a noppi te déglu ko te teewlu la muy wax te am yéene jàpp ko te am yéene jëfe ko te yàlla rek tax kon noo ngi yeesal sunu dénkaane di dénk ñëpp kenn ku nekk ci noonu muy gën a am yitte ak farlu ci loolu suñ borom bi subhanahu wa ta'ala bokk digal ñun ñëpp muy nu maase sax ci dëgg te sax ci njub buñ ci bëgg a wéet buñ ci ragal a wét buñ ci bëgg a wéttal buñ ci ragal a wét buñ ci bëgg a wétli ko nañu nangoo jaamu yàlla lool te sellal ko waaye nañu nangoo liggéey te sellal ko ku ciy jàng na fonkum njàngam ndax njàng ab diir rek la bu weesoo rek weesu na kii tëja ca war yëpp def ko ca ci diir bi balay weesu kii jàng métier na ko fonk ndax moo koy sababal teraangay addunaam waaye loolu lépp nag bu mu yàq dara ci sunu jaamu bi nga xamante ni farata la waaye ñaari nit ki la ngay togg gannaaw farata ci ay nawaafil bu dee da ngaa toll ci waxtu jàng mën naa woyof ba keroog ngay fiix ci njàng mi bu dee sab liggéey it dafa bari mën nga koy doxale noo xam ne du lor ci sab liggéey ndax liggéey bi jaamu yàlla la ndax mooy tax nga mën a téye sag ragal yàlla sunuy xol nañu fexe ba suñ borom rek dëkk ci te bañ cee dëkk ak keneen wala leneen sunuy kàddu ñu di ko ci sàbbal sunuy cër ñu di ko ci jaamu te ñu dëkkal sunuy xel ni ma koy waxee waxtu wu ne ci dee ak di ko fàttaliku ndax jullit bi su dul fàttaliku dee du mën a defaru mukk ci kaw suuf ndax dee mooy ki lay xañ lépp loo amoon
dee mooy mooy ki nu koy xañ fi mu ne dund gi ñu am dee moo nu koy xañ waaye wér gi nu amit dee moo nu koy xañ alal gi ñu am dee moo nu koy xañ kër yi nu am dee moo nu koy xañ njaboot gi nu am dee moo nu koy xañ sunuy soxna dee moo nu koy xañ sunuy doom dee moo nu koy xañ kon lépp luñ am dee moo nu koy xañ kon dee moomee suñ ko gannaawalee rek def luñ doon xamut kon nañu koy bàyyi xel fépp fu nu nekk dee rek lañu mën a fàttaliku tax sunuy jikko mën a rafet tax sunuy jëf mën a rafet kon nañu koy fàttaliku te di ko saxal suñu xol te di ko waajal fu nu toll te mel luñ bëggul mu fekk na ca ñu jug ci pas-pas ci kaddu ci jëf te mel luñ bëgg mu fekk na ca lu nekk ca te sax ca ndax ku ca yegg loo amoon rek danga ko ñàkk te li nga jiitaloon moom nga fay fekk te fa ñu jëmit di barabu jëf barabu pay la fii nu nekk ndi di adduna mooy bérébu jëf kon ku nekk ci bérébu jëf war ngay takk te xamoo kañ nga fay jóge war ngay takk war ngay góorgóorlu war ngay farlu ndax xamoo ban bis rek ci bis yi ci ngay géntal adduna te dootoo fi dëkkati mukk ndax kenn ku génn adduna du fi duggati moom amut ndax ku ne benn yoon la suñ borom bind dogal nga war fay jaar boo fa xasee jaar lépp loo fi jëf dootoo ko mënatee jëf te li nga doon jëf moom ngay dajal ëllëg sa pay kon fu ñu toll maa ngi dénk sa bopp te di leen dénk kenn ku ci nekk ci noonu muy am ak farlu ci digganteem ak boroom ak digganteem ak moromam te ñuy dëggu ci suñuy pas-pas tey dëggu ci suñu kaddu tey dëggu ci suñuy jëf lépp loo xamante ni ñoo ngi koy jëf na jëmmi yàlla rek tax ñu di ko jëf leneen bu mu ca dollee ko nañuy wax dëgg nañuy def dëgg nañ cay sax bu ñu ëmbal ci sunu xol kenn lu ñaaw bu ñu wax ci sunu làmmiñ kenn lu ñaaw bu ñu jëflanteeg ci suñuy cërit kenn lu ñaaw yàlla mi amee ndimbal ak kàttan ak tawfiix yàlla na tawfiixal saxal nu ci li mu gërëm te musal nu ci lépp lu mu gërëmut te musal nu ci ndog yi ak pàkkee amul sibe ak balaa yi